xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Taleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Pape Ngagne Ndiaye te akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ci grève généralisée yi ñu daan amal ci réewu Sénégal am na ñaari étudiants yu ci daal di profito di jëfandikoo turam di jëfandikoo turu kii di Maïmouna Ndour Faye di nax ay autorité yu daal di nekk ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Pape Ngagne Ndiaye ne daa am ñaari étudiant ñi nga xam ne dañuy uyoo ci turu Mohamed Fofana Diamaguène ak kii di Serigne Sy IGBS ne ñaari étudiant yooyee dañuy profité ci conflit bi nga xam ne actuellement moom moo daal di am ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak université bu daal di nekk Gaston Berger ngir di oo ay autorité di leen di teg diil jëmale ko si li ni mel ne ñaar ñooñee ni ñuy procéder même manière la te dañuy daal di oo ay autorité daal di leen di gëmloo ko ne moom mii di Pape Ngagne Ndiaye moom moo leen boole ak kii di Maïmouna Ndour Faye ngir ñu daal di amal akub émission ca biir 7TV ne ñaar ñooñee jot nañoo daal di ciblé ñaari autorité yoo xam ne ay député lañ daal di nekk biir assemblée nationale te ne ku si jiitu du kenn ku dul Anta Babacar Ngom waaye ne keneen ku ci daal di topp du kenn ku dul Thérèse Faye ne ñooñee ginnaaw bañ leen ooyee ba noppi dañ leen a gëmloo woon que ne Maïmouna Ndour Faye moom moo leen daal di invité ci benn plateau foofee ci 7TV te kii di Pape Ngagne Ndiaye moom moo daal di dox ba li ni mel daal di antu nee nag ñooñee bu ñuy amal li ni mel dañuy gëmloo autorité yu ñu contacté maanaam Thérèse Faye ak Anta Babacar Ngom que ne dañoo bëgg a dem daal di teewee ji émission boobee waaye amuñu paasu transport bi di ko laaj ci autorités yi ngir ñu daal di leen di jébal akub xaalis bu ko defee ñu dem daal di teewee émission boobee nga xam ne kii di Maïmouna Ndour Faye la ñuy wax que ne moom moo ko nama présenté jëmale ko ci violence yi nga xam ne actuellement moom mooy am ci université yi waaye kii di Pape Ngagne Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ñaari étudiants yooyee ay arnaqueur lañ dañuy ut ay autorités yu ñuy escroquer jëmale ko ci crise universitaire bi nga xam ne actuellement moom mooy am ci réewu Sénégal ne ñaar ñooñee bu déggatee que ne amalaat nañ acte bi ni mel wala ku mel ni ñoom daal di amal beneen acte bu mel ni mel ne dina dem ci kanam yoonu réewu Sénégal daal di leen di porter plainte ne dafa yëkkati kàddu yi daal di artu jëmale ko ci ñaar ñooñee waaye ne buñ ko amalatee wala keneen daal di koy amal ne dina leen yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal yoon jël daan yu méngoog lu ñu daal di amal daal di koy teg seen ndodd ndax ne li ñu amal du lenn lu escroquerie jéem a nax ay nit bu koo jaarale ci turam ak turu kii di Maïmouna Ndour Faye. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.